salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñoo ngi nuyu bu baax di sàkku ci yow bu dee gën a jël seen bi Fatma Manaan TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko doon bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal bu baax a baax jaa ngeen jëf. qissatu Muusa wal Xadir. bu dee xissa boobu moom diggante Muusa ak Xadir moom alxuraan moo nettali lépp seen daje ba la ci xew lépp alxuraan nettali na ko ci suuratul kahf ma nga tàmbalee ci wa id qaala Muusa li fataahu laa abrahu xatta abluga majmaa al bahrayni aw amdiya huqba fekk nag Abu Hurayra nettali ne yonent bi daa masa nettali fa mu tàmbalee ne Muusa daa masa di xutba waa banu Israël leen waar ba yàgg am waaju ko laaj ne ko kan moo ëpp xam-xam ci kaw suuf si fi ne Muusa ne man ne ñu nag suñ borom yedd ko ci lu tax xam-xam ba delloowu ko ci yàlla suñ borom xamal ko ne ko nag nekkul ne yow yaa ëpp xam-xam ci kaw suuf si ne ko am na sama jaam boo xam ne day ma nga ca boo demee ca majmahul bahrayni fa yaari géej a dajaloo da nga ko fa fekk kookaa la ëpp xam-xam kooku nag mi ngi tudd Xadir moomu dañuy wuute ci ne ab yonent la wala jaamu yàlla bu baax a baax la wala waliyu la dañ ciy wuute waaye daal lu ma di xew moom ci gaa yi yàlla yi la bokk moom suñ borom nag yebal ko moom Muusa mu dem fekk Xadir moomu gis ko mën a jàngi ci moom waaye nag suñ borom da koo xamal ne ko fa yaari géejee dajaloo daal boo fa demee dem ba àgg fa danga ko fa fekk Muusa daal di jóg di fa dem ngir fekk fa Xadir moomu daal di ànd ak waajam daa àndal mooy Yooshua ibnu Nuun la àndaloon booba wa id qaala Muusa li fataahu Yooshua ibnu Nuun lañ ci jublu ñu ànd nag di dem waaye suñu borom nag da koo jox mel ni màndarga moo xam ne foofu bu fa àggee rek fa la war a gisee Xadir wax dane ko da ngay yóbbaale aw jën wi su ngeen dem ba tàggoo rek ba gisatoo ko rek ba jën wi rot la daal rot ci yow daal réer la xamal ne foofu mu la réeree fa la waaj a nekk Xadir Muusa ànd ak Yooshua dénk ko jën wi nag ñuy dox di dem ñu dox nag lu yàgg lañ dox ba sonn lool daal di bëgg a tëdd Muusa ak Yooshua gis aw doj ñu tëdd ca nelaw noonu ñu tëdd di nelaw jën wi Yooshua yoroon te mooy màndarga ñi nga xam ne bu rotee ci ñoom rek fa lañ war a gisee waa ji fa mu leen rote rek foofu la nekk te que jën wa moom yàlla dekkal na ko ba mu dugg ca biir ndox ma ba rot leen waaye Yooshua ak Muusa dañoo yeewu Yooshua fàtte wax Muusa ne ko jën wa rot na ma nga xam ne doxaat nañ lu yàgg lu mat ab bis Muusa daal di ba xiif rek bëgg añ daal di wax Yooshua ne ko fi mu ne dee xiif naa ana li ñu war a añe fekk bu bëgg wax jën wi waaye nag leneen luñ war a lekk rek la ko wax waaye bu Muusa tuddee ab añ rek Yooshua xelam daal dem ca jën wa fekk jën wa li mu doon lu ñuy baaxoo lekk moo tax bu dee ci alxuraan mooy aatina gadaana laqad laqina min safarina hada nasaba Yooshua ne ko araayta id awayna ila saxra fa inni nasitu alxuut wa ma ansaanihu illa shaytaanu an adkura ne ko ba ñu tëddee ca doj wa day foofa laa fàtte jën wa di ko jën wa rot na foofu waaye nag shaytaane mu bon mi xam naa moom moo ko génne sama xel ba ma fàtte la ko wax ne la jën wa rot na nga ne ko maa kunnaa nabghi foofa di lan doon sàkku fa ñu jën wa rote rek ki ñuy seet foofu la nekk loolu la ma sama borom xamaloon xaala daalika maa kunnaa nabghi fartaddaa ala aathaarihimaa qasasaa ñu daal di nag wàññeekuwaat ndax waxoon naa ne doxoon nañ lu xaw a sori ci fa leen jën wa rote ñu wàññeekuwaat nag
ba àggaat ca doj wa fa nga xam ne fa lañ tëddoon te jën warota leen foofa dugg ca géej ga. dañu àgg foofa rek daal di yem ci Xadir mais fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma. fekk nag mu muuru ba daj Moussa daal koy nuyu. Xadir nag yow la kan mu ne ko man la Moussa mi yàlla yónni ci waa banu Israël. ne ko hal attabi'uka nag ala an tu'allimani mimma 'allamta rushda. ne ko Xadir ndax duma la topp nga xamal ma ci li la yàlla xamal. Xadir ne ko Moussa de yow am na lu la yàlla xamal loo xam ne man xamaluma ko xañ na ma it am na lu ma xamal loo xam ne xamalu la ko. nga xam ne kon daa delloo rek ci xam-xam lépp rek ci yàlla. daane ko nag yow moom xam naa ne doo mën a muñ a ànd ak man innaka lan tastati'a ma'i sabra. ndax suñu àndee da nga gis ma def loo xam ne doo xam lu ma ci jublu doo xam taawil ba doo ci xam dara ba noppi nag faaw nga diingat ma ca di ma ci laaj wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubra. nooy muñe loo xam ne moom mu xamoo ci dara boo gisee ma def ko nit doo xam lu ma ci jublu moo tax. Moussa bëgg a ànd ak moom tax mu ne ko sa tajiduni insha allahu sabiran wala aasi laka amra. bu ñu àndee day danaa muñ lu ma gis nga defit te xaw ma ko danaa muñ te du ma la ci diingat du ma la ci laaj dara du ma mooy benn yoon sa digal. Xadir daal di nangu waaye da koo sartal fa in ittabaatani fala tasalni an shay'in hatta uhdita laka minhu dikra. boo àndeek man day bul ma laaj dara dangay noppi rek loo gis ma defit yow noppil rek ba ma la koy wax hatta uhdita laka minhu dikra. Moussa daal di nangu sart boobu ñu ànd dem. fantalaqa bañ demee nag ba bëgg a yéeg ci gaal di dem di tukki ñu nekkoon ca gaal ga nag dañoo xàmmee Xadir daal di nangoo yóbbaale gratuit duñ fay. naka ñu war ci gaal ga Moussa Xadir ba yàgg rek Xadir daal di xotti gaal gi ci suuf nag mel na ku ko xaw a yàq ci suuf waaye Moussa mu mënta muñ ne ko Xadir lii mooy lan yow ñii ñu yóbbaale fayuñu dara nga jékki-jékki xotti seen gaal gi nii bëgg leen a labal. axaraqtaha li tuxriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. lii nga def daal mu ànduma ci. Xadir ne ko Moussa lan laa la waxoon naa la yow moom mënoo muñ a ànd ak man sart ba ñu tegante woon xëtt nga ko. alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'i sabra. Moussa ne damaa fàtte woon kat waaye bul ma jàpp bii moom jégal ma ko rek. laa tuwaaxidni bimaa nasiit wala turhiqni min amri usra. Xadir daal koy baal boobu ñu demaat. bañ demee dañoo demaat ba àndaat ba mu yàgg rek. Xadir daal di gis ay xale yoo xam ne dañuy fo mu daal di jàpp benn xale rek tër ko rey ko. Moussa gën a jaaxle Xadir nag dëgg yaa ngi bëgg a doy waar nag. yow xale bii defu la dara yaa ngi ko romb nii di ko door a gis rek tër ko rey ko. rey bakkan boo xam ne daal deful dara laqad ji'ta shay'an nukra. def nga lu ñaaw a ñaaw Xadir. loolu alxuraan naan fantalaqa hatta ida laqiya xulaaman faqatala qaala aqatalta nafsan zakiyatan bi xayri nafs laqad ji'ta shay'an nukra. Xadir na ko waat Moussa lu ma la waxoon charte bañ tegante woon de dañ na. alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'i sabra. waxoon naa la yow mënoo muñ a ànd ak man lu ma la waxoon. Moussa ne ko in sha'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balagta min ladunni xudra. bii nag mooy mujj bi baal ma bii su ma la laajaatee leneen wala ma diingataat la ci leneen moom mën nañoo tàggali ko nga xam ne nag jéggal nga ma ba sonn man maa mënta muñ a ànd ak yow kon. fantalaxaa ñu demaat waaye nag boobu nag mooy doon bu mujj bi moom. dañoo dem àgg ci ab dëkk boo xam ne ba ñu fa àggee ñoom ñaar dañoo xiif lool sàkku ci waa dëkk ba ak lekk waa dëkk ba bañ ba noppi xatal leen ci dëkk ba. xatta ida ataya ahla xaryatin istat'ama ahlaha fa abaw an yudayifuhuma. léegi nag bi ñuy dox ba yàgg Xadir daal di gis ab miir boo xam ne daa weng bay bëgg a daanu mu jubbanti ko mu jub kocc. Moussa daal di waxaat ne ko yow waa dëkk bii gis nga
nit ñu xatale nangu ñoo jox ak lekk miir bii nga leen yëkkatil fi mu ne danga leen a waroon a fayu dañ laa waroon a fay nga door leen koo yëkkatil nii alxuraan na fa wajada fiha jidaara yuridu an yanqad fa aqaama qaala law shi'ta lattaxadta alayhi ajra Xadir ne ko nag hada firaaqu bayni wa baynik fii nag la ñuy tàggalikoo ma ak yow ndax sart yi ma tegoon ak yow defoo ci dara moo la waxoon ne la mën a muñ a ànd ak man daal moo feeñ ne ko nag waaye bala ñoo tàggoo sa unabbi'uka bi ta'wili ma lam tasti' alayhi sabra yi ma def yëpp danaa la xibaar fan laa ko teg loo xam ne yaa ko mëntoon a muñ rek baa xibaar la ko waaye lépp fa ma ko teg rek laa ko war a teg leen du ne juguma ci benn yoon ne ko amma safina fa kaanat li masakina ya'maluna fil bahr fa aradtu an a'ibaha wa kaana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba ne ko gaal gi nga xam ne dañoo dugg ñooñu yóbbaale ñu te fa ñu xotti ko ci suuf li ko waral mooy daa am buur boo xam ne ma nga ci sunu kanam te ku mën a nappaate la bu gisee gaal goo xam ne dara sikku ca da koy siif rek nangu ko ci doole mu bëgg ko sikkal nag sikkal bu tuuti boo xam ne bu ñu àggee ci buur ba du ko bëgg looloo tax kon ma xotti boobu ci suuf ne ko wa amma al-ghulaamu fa kaana abawaahu mu'minayni fa xashiinaa an yurhiqahumaa tughyaana wa kufra fa aradnaa an yubdilahumaa rabbuhumaa xayran minhu zakaatan wa aqraba rahma ne ko bu dee ngóor si nga xam dangaa gis ma jékki-jékki rek tër ko rey ko kooku damaa xam ne ay waajuram ñu gëm yàlla lañ nekk ay jullit tax ma xam ne bu màggee dana sonal lool ay waajuram ndax moom mii xale bi yàlla da ko bindaale ak kéefër mu dëgër ci lool te bu màggee dana sonal ay waajuram loolu tax ma rey ko ngir yàlla wecceel ay waajuram ñeneen ñu ko gën wa amal jidaar fa kaana li gulaamayni yatimayni fi lmadina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saaliha fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastaxrija kanzahuma rahmatan min rabbik ne ko bu dee miir bii nga gis nii maa ngi ci dëkk boobu te waa dëkk ba moom nangu ñoo jox dara xatal nu nga gis ba jubbanti ko daa am ñaari xale yoo xam ne ay jirim lañu dëkk ci dëkk bi seen baay laata muy faatu ci suufu su miir bi leen fee bàyyil am koom mu baree bari wa kaana taxtahu kanzu lahuma wa kaana abuhuma saalihan te seen baay ñaari jirim yooyu seen baay ku baax la woon yàlla nag daanam mu dencal leen koom moomu ba ñu kàllafe ba nekk mag génne ko man koo dunde man koo jàppandikoo ci seen dund te su fekkul su ma bàyyoon ba miir ba daanu rek comme nit ñi dañ koy gës sàcc ko jël ko looloo tax kon yàlla namu ne ñoom kat denc ba noonu lay wéyee ba ñu màgg door koo jëlal seen bopp ne ko maa fa'altu wax na am lii nekkul lu ma jékki-jékki rek tey ko di ko def waaye nag leen lu ci ne dama koo teg ci lu ma yàlla xamal ak taawil bu wér-wér daalika taawilu maa lam tasti' alayhi sabra ne ko lii mooy taawilu bi nga xam ne mënoo ci woon a muñ a ànd ak man nga xam ne leen lu ma def rek nga ne ma du noonu te xamoo la laa ci jublu. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk di sàkk ci yow bu dee gën a jël seen biir Fatou Mën Naan TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal bu baax a baax jaa ngeen jëf